sunu aada ndax ñoom borne nañu ci kanamu ci kaw defe nañ ne seen civilisation rek mooy civilisation li ñuy wax dialogue de civilisation dañ koy wax théorie nii rek waaye gëmuñu ko parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom féete nañ ñu ko féete kaw goo xam ne lépp lu jóge ci ñoom loolaa am solo loolaa baax loola la ñëpp war a roy nun nag lépp lu nu amee woon baaxul dañ ko war a wocc roy leen jullit ñi nga xam ne jullit dëgg lañu nag ñoom te gëm nañu ne lépp lu rafet ci lislaam la bokk dañuy moy ci seen aada yi jullit yooyu ba duñ ko bàyyi mukk dara lu caaxaan du lu ko tax a bàyyi mukk ci àdduna yére ci boppam sax dëgg la amul solo am na solo ndax am na lu muy tegtalee ndax nit ki ay cëram doxinam waxinam ak colam yépp dana nu tegtal maanaam li ñuy wax mentalité dana nu tegtal la mu bëgg ak la mu naw ak la mu sopp ak la muy roy man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax képp ku niru nirulu ay nit bokk nga ca ñooña yaa nga bokk ca ñooña ngay niru nirulu ndax jàpp nga ne ñii ñoo la gën ñoo la féete kaw ba tax nga wacc ci yow la nga na nga mele woon dem roy leen bokk na ci melow jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayni jullit du dugal loxoom ci pax dara màtt ko mu di ca delloo ci loxoom loolu mooy jullit bu duggee ci dara gis ca wàññiku diineem dootu ko dolli dootu ca dellu mukk mën nanu ne yére dana dolli diine dana dëgëral diine dana wane diine yére ci boppam mbaxana ci boppam ak daanaka lépp lu ñu nit kiy jëfandikoo ba ci waxinam ak definam jamono nag day soppiku waaye buñ seetee daanu gis ci réew yu bari yoo xam ne yi nga xam ne naw nañu seen civilisation bopp buñ seetee li ñuy soppiku ñoom ci seen bopp ci seeni col lu néew lay doon te li ci gën a bari ci ñi ci soppiku ci xale yi lay doon jeunesse bi ci lay farata doon buñ gisee ne itam daanaka comme xale yi ñooy ñi gën a woye fi xel ndax daanaka xaleel moom li ñuy wax toppandoo imitation ci la ko yàlla bind lu mu gis rek te naw loola wala loola yéem ko wala muy lu kéemaane fi moom dana ko gën a niru ba tax na jàngalekat yi ñu am melin ci ba nga xamee ne dëgg-dëgg pédagogie dafa amoon jàngalekat yi di am formation yu doy sëkk dafa am yu bari yoo xam ne dañ ko fullaaloon ndax li muy def ci xeli xalal yi ak li muy def ci seen bopp ñu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp ñoo ëpp personnalité ñi leen di jàngal ñu ci bari itam de am découragement ba defatuñu l'école lu gagne-pain sëriñ si ci seen bopp itam ñi nga xam ne ñoo waroon di yeete ñu di leen roy ñiy waare di jàngale ñoom it la ñu nekkoon doyadi gi ñoom it dugg leen ba ñu sànni ko fële ci àll ba ñoom it ñu roy ñi dul sëriñ ñee leen ba ñi bëgg a dugg ca la ñu nekk bi nga xamee ne nag léegi docteur bi daan faje moo tawat ba mënatu la faj boppam malade yi ñu doon faj fu ñu jëm naka njëkk àdduna gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñetti nit sax bu ñu àndee nañu jiital kenn ndax ko amul kilifa kat jinne sa kilifa wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunhum ani sabili boo gisee ñu ne toog ak sëriñ si mag si moo ëpp tuyaaba naafila moo ëpp tuyaaba sarxe moo di delloo si muy delloo sa xol ci yàlla fóot gi muy fóot sa xol ba nga dellu si am yeneenu melo rëccu lu bari fas yéene def lu bari amaat beneen ku loolu la doon jëriñ moo tax ñu daan wax naan sang day sange wàllu yi day wàlle waaye bu ñu demee ba nga xam ne sëriñ bi mënatulaa jëriñ dara mën ngaa nekk ak moom fukki at doo gise ci moom loo naw looy roy moom ci boppam sax am na foo ko tanee ba nga yàpp ko wala nga xeeb ko mënatulaa jëriñ dara mënatulaa jëriñ lenn bu boobaa nag mooy sàmm yi nelaw nañu
te bukki yeeg tilli lekk xar yeeg bëy yi ñoom ñu ngi ne jonn di fëkkee di reye loolu mooy li am ci jamono bii nu toll waaye day am nañu responsabilité yoo xam ne ndax képp nit ko ci xam ne yow kenn rek nga yilifoo kenn yilif nga sa cër yi te daañu ko laaj ëllëg fekkee ni yow ak soxna wala ak sa doom rek la ñooñu nga yilif te daañu la laaj seen responsabilité ëllëg bu fekkee nag ñaari nit ak ñett aju nañ ci yow te waxuloo leen dara bu ëllëgee boo ñu la yoog yow yeye la ndax daañu ne la nun kat ba nu seetee ba suñu bopp doyunu nu walbatiku ci yow jàppoon nañu ne yaa nuy jaarale ci yoonu jub lépp lu ma deful nag jàppoon naa ne yow dafa warul ndax bu waroon nga wax ma ko bu waroon wala ma waroon koo def nga wax ma ko ndax yow laa jiital di la seet di déglu sa ndigal bu boobaa ki waroon a digle te diglewul lu muy wax ki waroon a wax war a leeral te defu ko ana lu muy wax du am wenn lay bu muy lay bu boobaa yàqute bari bu nee nag ba tey taalibe yi yàpp nañu sëriñ si ba ñoom a niroo lu ñuy def fu ñu toog la ñuy toog nañu tooge la ñuy tooge ci sëriñ si lañ ko gisee ndaxte nit ki nam lay wormaale dafa lay gis xam ne yow mii nuroo bokkul ak moom am na loo ko rawee fuuf te loolee bëgg na koo am te yaa ngi taxaw ci jëriñ ko ci loola le xamal ko ko ci mu xam ne yow mii kat jaxasoog yow mën na maa soppi wala mën na ma jëriñ wala mën na maa defal loo xam ne mënaluma ko sama bopp bu boobaa fa mu la teg du fa teg boppam ndax dana xam ne yaa ngi koy jëriñ te doo ko lor fekkente nag loolee gisu ko ci yow fu mu la teg yell na fu mu la teg rek yell na ndax dañu ne suñ boroom bu koroogee du laaj ñi xamul woon lu tax jéemu leen noonu xam seen diine ba topp ko lu dul ba te mu laajee ne ndax ñi xamoon nangu nañoo xamle bu fekkente ne ñooñe nangu wuñoon a xamle ñi xamul dootuñu leen topp dara bu fekkee nag nangu woon nañoo xamle waaye ñii xam lu ñoo ñëwul xamlu bu boobaa nag la ñuy topp ñi xamul ca seen ñàkk xam googale kon sow billahi doomu aadama yi suwaasiyatun ka asnaanil mush dañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu aadama yi ñëpp ñoo yem lu ñu wuute ni sëñ Tuubaa waxee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatin rek walastu atlubu gayra al ilmi wa diini sàkkuma lu dul xam ak diine ki la ëpp diine moo la gën ki la gën a xam te jëfe ko it moo la gën boo xamee li mu xam wala nga ragale ne moom yàlla yéen a yem boo ko gënee ragal yàlla yaa ko gën bu fekkente ne xamul nga gën koo ragal yàlla yaa ko gën bu ngeen bokkee ragal yàlla te mu gën la xam moo la gën xam nag minal mahdi ilal lahdi la ñu wax du wéy mukk feeg nit kaa ngi dund te bépp bis boo xamee ne xam lu nga benn masala ci sa diine bis la boo xam ne bu la keroogee boo tolloo ci sukkaraat bis yi di la romb nga gis bis bu nekk vide jëriñu woo fa dara bis bu ñëw romb la amul loo fa gisuloo lenn njëriñ loo ca jëriñu mu di perte goo xam ne da nga ko jooy nangami at bu bis bi nga xamee ne xam lu nga ca benn masala bu rombee da nga ca mbég moo xam ne da nga ca amaat yaakaar joo xam ne da nga naan su ma sañoon sama dund gépp dama koy xamlu ndax ci ulama yi am na koo xam ne bi mu demee ba nga xam ne léegi sukkuraat ak ci moom lee mu dee biñ ko tànnloo ci jaamu yàlla yi xeeti jaamu yàlla yépp bu mu ci gën a xemmem dafa ne xamlu benn masala rek te xam nañ ne dootu ko fi mën a jëfe waaye xam gi rek dafa am tuyaaba ndax bari na jataay dañu wax ne bépp jataay boo xam ne dañ fay fàttali yàlla di fa fàttali jullit ñi seen diine boo fa toogee dañ lay doxe gannaaw di faxas sa bàkkaar ba mu set wecc waxtu woo xam ne jóge nga fa itam feek yaa ngi cay fàttaliku dara ñu di la baal sa bàkkaar duñ la bindal bàkkaar ba diir booba weesu bu fekkee ne nag bareel nga ko ba nga xam ne loolee ngay jële ci jataay yooyu sax na ci yow ba soppi la lenn ba melal sa xol nenn du bokkul ak ne meloon da nga ak texe lay doon ci yow boo xam ne boo tolloo ci diggante bi nga xam ne ci la nit kii geesoo gannaawam li mu jëf lépp ak li mu sàggan lépp ak li mu farlu lépp bu keroogee nga xam ne ci lay jooye ak càgganteem waxuma la ay moyam bu keroogee bëggee mbég moo xam ne dara mënulu koo may leneen lu dul loolu gannaaw ci fi jóge ba yàgg bar sàq buñ leen ne woon mébét leen li ngeen gën a bëgg dañ naan dellu àdduna
bu doon benn xefinu bët ngir lu mën caa jëf lenn lu nu jëriñ itam te bu boobaa du ñu sàkku jënn jëf lu dul jéem a xam dara Imaam al-Xasaali nag radiyallahu anhu ni mu ko waxee nee na féeg sa ruu gi mu ngi ci yow sa noo gi di dem ak a dikk sa mbir a ngi ci sa loxo bu la neexee mën nga bokk ci borom xam-xam yi bokk ci borom xam-xam yi waxtu woo xamee ne xam nga say farata ak say sunna ñi nga xam ne noonu nga war a jaamoo rek bokk nga ci borom xam-xam yi bu ñu ne nawmul aalimi ibadatun nelawi borom xam-xam ak jaamu la xam-xam boobu ñu ne ki ko xam ak ki ko xamul ñu seeni ngëneel mu ngi demee ne ni sidna Abu Bakar gëne yeneen jullit ñi yeneen riwaay yeneen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëne mbindeef yi xam-xam boobu yemul du xam-xamu fiq rek waaye xam-xamu tawxid la mooy xam nga xam yàlla dëgg te xol mooy xam yàlla te yàgg a wéet di xalaat mbiri suñu boroom di xalaat bàmmeel di xalaat sukuraat di xalaat taxawaayu bés pénc ba ak teggi siraat di xalaat tiis ya fa nekk ak ya fay xew yépp dana waral ragal yàlla dana waral réccu passé woon dana waral it farlu tudd yàlla itam ba xam ne tur yàlla wu sax ci jamono nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee jëmm joo xam dafa ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma loo xam ne lii dana ma jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne dama rëcc loolu lu ma raw mu ne ko su mënee sa lamiñ wi fu mu toll rek tooy ci tudd yàlla keneen ki ko laaj jaamu yàlla gi nga xam ne moo ëpp doole nga yor sa jaasi di xeex ak noonu yàlla yi ba jaasi jooju dem wala mu lëmb mu ne ko xanaa di tudd yàlla gu bari kon nit ki bu dee faral la xalaat traayu bàmmeelam di tudd yàlla xolam day gën a set rek day dem ba xam boroomam day dem ba am ci xam-xam loo xam ne mënoon na jàng fukki at te du ko xam mën na ko xamee ci genn guddi wala ñaari guddi ki mën na dem ba waxtu woo xam ne taxawal na julli suñu borom wan ko secret yu bari ak kumpa yu bari yoo xam ne ñeneen yi xamuñu ko waaye li gën a jëriñ nit ki mooy nay tànn ñi muy àndal nay tànn jataay yi muy toog ne tànn ñi muy jaxasoo ndax wa innamal mar'u ala diini xalilihi nit kat nee ñu diine mooy diine xaritam ka muy jaxasoo rek ndax jikkoon moom day sàccante xolit day sàccante kon nit nga xam ne mu ngi taqoog ñi koy fàttali ëllëg day dem di dem ba nga xam ne rek moom ci boppam day àgg ci ragal yàlla yoo xam ne moom ci boppam dana mën a texeel ñeneen ndax fa dakkiri nafaati zikra wa dakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina fàttali moom ak waar ñi gëm moom dana leen jëriñ ñi gëmul itam ñi gëmul moom ak waar du dugg ci seen xol mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran daf ne ko fa innaka la tusma'ul mawta wala tusma'u summa du'a iza walu mudbirin wa ma anta bi hadhihi al-ummi an dalalatihim in tusma'u illa man yu'minu bi ayatina fa muslimuna mënuloo xër ba yeeku dee kuy nelaw nga mën a yee waaye mënuloo yeeku dee ñi dee mënuloo fexe ba ñu dégg sa baat ñi gumba mënuloo fexe bañ gis la maanaam ñi seen xol gumba mënuloo fexe bañ gis li ngay wax ñu waaru ci wala ñu dégg ko wala mu dugg ci seen xol jullit nag fu mu toll war nay dellu si xelam ndax nee ñu wéet di fàttali ko yooyu ci sa kanam moo ëpp doole jaamu yàlla at yoo xam ne da ngay boole aj ak julli ak woor ak sarxe ak tudd yàlla toog benn saa wéet xalaat sa sukuraat ak sa traayu bàmmeel xalaat li nga weesu li nga ci rëccu li nga ci sàggan gannaaw loolu ci boppam bokk na ci jaamu yàlla yi gën a foor lépp luy tax nga mën ko mat nay faral a def ndax bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon bàyyee naa leen ñaari waare alquran ak dee nu dem ba tàmm dee ba nga xam ne dee dootuñu waar bis bu ne ñu gis ku dee dañuy yenu ku dee sax di ree alquran itam suñu xol yi tilim ba dootuñu waar te alquran moom ku xolam setul bu ko dee jàngit du ko jëriñ dara nit dana àgg ci tilimu xol foo xam ne buy jàng alquran xaraf yi di ko rëbb buy jàng alquran xaraf yi di ko rëbb waaw yi di ko rëbb
ndax boo xamee ne li ko alxuraan ji digal du ci def dara lim koy tere du ci bàyyi dara buy jàng alxuraan daf ko rëbb kon li gën a njëkk a war mooy di xalaat ëllëg di faral a tudd yàlla yéene sa morom jullit li nga yéene sa bopp bu dellusee ci di jeexal laaj bi moo di jamono ci boppam moo yàqoo noonu moo yàqute goo xam ne fi ñu waroon a yaakaar ne dañ fay jëlee mbaax léeg-léeg ñu dem fa duñ fa fekk dara waaw bu ñu fa demee duñ gis ci jëf lu nu xeebloo suñu bopp wala ci wax lu nu xeebloo suñu bopp ba nuy yokk kon nag càggante googu dafa maasale wa mata yastaqimu dhillu wal udu awaj nee ñu bant bi taxaw bu dëngee takk ndooram ker gi muy kile du mën a jub kon nag daanaka sëriñ si ñooy responsable taalibe yooyu nga xam ne ni nga ko waxee léegi Alaaji Cheikh Lo noonu ñu ñàkk ak taalibe ndax sëriñ si fi nekkoon nit ñi xamuñ woon lu dulik taalibe ay jullit a ngi fi woon am waaye jullit yu ñàkkoon solo ñooñu nga xam ne ci seenu farlu ak seenu ragal yàlla ak seenu xamle yàlla ñoo waral ba nit ñi walbati ku mel nii ba ñi nekk ay murit di nërëm nërëm yi ñi nekk ay tiijaan tollu di si karaka wird murit yi mel nii ñooñee nga xam ne seenu ragal yàlla ak seenu farlu ak seenu ngëm moo melaloon noonu nit ñi ba tey ñu mel noonu bu fi nekkoon nit ñu melati ne mag ñooñe nga xam ne ñoo fi nekkoon ñi nga doon wax nga xam ne bu ñu jubee sëriñ bi dootuñu dese mbaxana dootuñu dese dal dootuñu dese dara lu ko waral yàlla dong nga tax bu leen wóoroon ne amul yàlla duñ ko sax faale ñooñu nag kon nit ñu gëm yàlla lañu ñu ragal yàlla lañu ñu xam yàlla lañu ñu bëgg yàlla lañu ndax bu ñu gisee seen moroomu jaam rek ñu jub ko seen xel dem ci yàlla ba ñu wàcce seen daraja nangoo suufe ak nit ni mu fonke boppam waxtu wu nangoo wàccal moroomu mbindeefam ba ca suuf ku nekk xam na ne kii ku gëm yàlla la waaye la mu gis lu ko jommal la ba tax mu nangu loolu le waxtoo xamee ne dem na ba gisatul loolu nag la mu nangu woon dootu ko nangu ndax nit moom benn yoon rek la mën a jommi bu la jinne ji màggat ñelajoo ba nga jommi boo dajateeg yeneen jinne dootoo jommi loolu nag ñi nga xam ne xëy na jinne yu mag yi jommaloon leen ñoo fi des ba tey waaye nag lu jamono yi gën a yàqu day gën a wàññiku rek ndax la ñuy attanoon xam nañ ne taalibe yu njëkk yi ni ñu daan tërbiyewoo ñàkkul ay benn di ko daan def waaye dañu daan wàcc seen lépp ni nga xam ne saxaaba yi noonu lañ wàcc woon seen lépp jaay yàlla ak yonent bi seen deret seen alal nga xam ne bu ñuy génn seen kër fas ñu yéenee dellu si dañoo jaay seen bakkan yàlla ba nga xam ne adduna bi nga xam ne medd la dara taqu leen ci dara xasawu leen ci ba nga xam ne ay shahid lañu buñ dee soxla wu ñoo sang soxla wu ñoo daanaka soxla wu ñoo julli soxla wu ñoo def dara ndax li nga xam ne moom la ñuy contrôler nit ki ba xam taq na ci wala xasaw na ci ëllëg muy àdduna ñoom génn nañ ci seen xol ba nga xamee ne wàcc nañu seen kër fas yéenee dee wàcc seen alal wàcc seen doom ak seen lépp ñu wàcc ko gannaaw ba dara taqatul ci seen loolu moo leen jox daraja joo xam ne bu ñu deexee yomal xiyaam seen gànnaa yi ñu doon xeex ak deret ji leen taq moo leen di seedeel yomal xiyaam bu keroogee deret yooyu seen deret jooju nga xam ne moo leen taqoon dañ koy peeseek rangooñi wala yi ragal yàlla ak borom xam-xam yi ragal yàlla dëgg ba nga xam ne bu guddee ñuy jullil yàlla ragal yàlla tax ñuy jooy seen rangooñ yooñu la ñuy peeseek deret ñooñu ak daa yi nga xam ne ulama yi nga xam ne ñoo jàngale lislaam xamle ko moom la ñu doon bind kon moom la ñu doon bind daa yooyu nga xam ne mooy daa yi ulama ak deretu shuhada yooyu ak rangooñi way ragal yàlla yooyu moom la ñuy peese bu yomal xiyaamee kenn du xam bu ci gën a diis ñu di benn bu ci nekk nag bu ngeen ko seetloo xam ne bu ci nekk lu ama am maanaa la ndax ki jaay yàlla léppam ba bëggatul dara ci addunaam lépp mu bàyyi ko ngir jënde ko yàlla mu xam ne kii lii mu def dëgg la ci moom mu jëm ca xare ba ànd ak yonantu yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne xool ko rek jaamu yàlla goo xam ne keneen ku ko gisul mënu koo am mënu la def leneen lu ko àggale ci loolu ñu ànd ak moom jaay seen lépp di jaamu yàlla nga xam ne kon seen puritu fas yi ñu doon xare rek buñ ko peeseek ak tuyaabay waliyu mu not tuyaabay waliyu wa ñooñu seen deret ji buñ ko peesee yomal xam fa mu toll doy na waar mën na xetli fanweeri junni ay doom aadama yoo xam ne ay moykat lañu seen deret jooju buñ ko dee peeseek rangooñi
aarifoona billahi yooyu nga xam ne dañoo xam yàlla dëgg dëgg xam nga ko mbindeef mën a xam ba nga xam ne dara safatu leen ci àdduna dara safatu leen ci àdduna ba nga xam ne man muñ nañu lépp lu baax ak lu bon lu neex ak lu naqari lañ yemale lu metti ak am ak ñàkk lañ yemale lépp la ñu yemale yàlla dong lañ gis yàlla ne ci seen xol fu ñu toll moom la ñuy jullil guddi ci seen wéet seen rangoñ yooyu di wadd ñu di ko peese ak dara jooju gaa ñooñu ku nekk xam na ne ñu am maqaama ci yàlla lu ñu àgg ci yàlla la ñu ndax ay ñooy siddiqoone yi dëgg ñooy aarifoone yi lañ koy peeseel muy ulamaaw yi nga xam ne saxaaba yi doon xare ngir taxawal lislaam jóge nañ fi ñoo leen wuutu di jàngal nit ñi diine di delloo seeni xol di leen tuubloo di leen xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen soobee ma waatal leen giñal leen ci yàlla ne ñi gënal yàlla ci nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba yàlla bëgg nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba nit ñi bëgg yàlla nañuy taxe ba yàlla bëgg nit ñi mooy xamal leen seen borom ba ñu di ko xalaat jéem a dindi jëpp ayib ci seen xol muy kañaan muy rëy muy soxar muy yéene sa mbokkum jullit lu bon muy bëgg àdduna gu ëpp muy fàtte yàlla muy fàtte ëllëg yooyu yëpp ñi koy dindi ci kii ñooy ñi nga xam ne bu seen ayib yooyu dañee seen xol set dañuy daal di xam yàlla te boobaa dañuy bëgg yàlla ñi leen di jaarale ci yoon woowu ak ñi nga xam ne ñooy tax ba yàlla bëgg mbindeef yi yàlla bëgg mbindeef yi mooy xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaam ak coono bi mu sonn ci àdduna ngir xettali nit ñi ndax alquran dafa ne in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhibbukumullah bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla bëgg leen ñi nga xam ne ñoo leen di xamal yonent bi ndax boo koo xamul doo ko bëgg bu ñu leen xamalee ni yonent bi demee sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko kon ñooñu nga xam ne ñooy tax kon ñu yàlla bëgg nit ñi bëgg nit ñooñu bëgg yàlla ñooy ñi gënal yàlla ci kaw suuf loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax bëgg na ñi xamul xamal ñi xam xamal leen ñi nga xam ne itam ñoo sàggan farluloo ñi sàggan ñi farlu loolu leen ba nga xam ne jullit ñi fu ñu toll dañuy dolliku di delloo si seen bopp di delloo si seen xel ndax jullit xëy na ñi ci gën a bari àgguñu foo xam ne fu ñu toll rek seen xol a ngi ci wet googu waaye xol dafa am ay afaq yoo xam ne ca lay toll am na ufq boo xam ne bu ca tolloo dootu dellu si day gën a jëm kanam day gën a jëm kaw rek feeg àggu ci nag moom la ñuy wax talwiin nag xol bu ca toll boroom day bëre bu defee tey lu dul noonu dal di réccu loola mu defoon mu jaamu yàlla gu bari ngir far loolee ba loolee far yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu waxoon na ne nit dana def bàkkaar boo xam ne bàkkaar baa koy yóbbu àjjana ñu ne ko loolu day duggul suñu bopp xamuñu na mu demee mu ne ndax nit dana def dara tiit walbatiku nag jublu ci yàlla ragal di jaamu yàlla di def lépp loo xam ne lii xalaat na dana ko may yërmande yàlla watandikoo lépp lu bon ba suñu borom boole ko ci ay xaritam ba mu texe ëllëg te loolee moo ko sabab loolu mooy noonu nit kii tax bu xamee yàlla rek dana dal di xam na muy demee ci yàlla kon yooyu mooy li gënal yàlla li nga xamee ne nag sëriñ si li leen yàlla sant mooy ñuy beesal xoli taalibe yi di leen doole si fu ñu toll di leen xamal àdduna li mu mën a woree xamal leen dund gi lu gàtt la te nit ki du seet ba kañ la saa di taxaw déedéet day seet kañ lay dee te xamul ëllëg la wala gannaaw ëllëg te mu leer ko ne bu seetee li mu weesu du ci gis lenn lu mu jëfee loo xam ne mën na koo tax a mucc ëllëg boobaa bu amum tiit boobu muy tiit rek njëriñ la te tuyaaba la góorgóorlu gi muy gën a góorgóorlu itam daf koy gën a dollee jégal yàlla rek loolu nag la ñu bëgg ñi nga xam ne ñoom la nit ñi walbati ko jubli ci ñoom ñu won yàlla bindee fi ko defee yàlla sopp leen ñoom it ñu sopp yàlla kon buñ gisee loolu mu jaaxal ci taalibe yi daanaka sëriñ see ko waral li ci ëpp waaye nag taalibe yi itam dafa war a xam bu xamul day laaj ni ki jullit bi ni mu war a laajtee ay farataam ba xam ko ndax li la yàlla sant te loo ci defu rek daañu la ko laaj ëllëg boo nee xaw ma ko ñu laaj la lu taxoon na nga doon xanaa amul woon ñu xam ñoo xam ne boo demee ci ñoom ñu xamal la naka noonu taalibe bi itam bu bëggee jëriñu day laaj ak taalibe nan lañ koy defee ak lu dig taalibe ak lu ko waral sëriñ itam na muy war a mel ak kan mooy sëriñ ak sëriñ nan la war a mën a jëriñee taalibe ak doomu aadama nan la mën a walbatikoo topp ci moroomum doomu aadamaam te ñoom ñëpp ëllëg yàlla rek ko xam lu ko waral ak fu mu tegu
loolu lépp lu ñu war a laaj la lu ñu war a toppatoo la lu ñu war a jéem a xam la ndax kat lépp loo xam ne jaralu la laaj da nga caa nekk rek ànd ak nit ñi niñ ci nekkee dana jafe rek nga defe ko na mu war a mel dana jafe it mu sax ci saxol na mu ci war a saxe ndax lépp loo xamul rek nga jëriñu ca dana jafe kon lu ñu war a njëkk a xam la bala ñu koo jëfe ndax ni suñu borom dafa ne na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu ndax bu ngeen ma xamul na ngeen ni may jaamoo kon laaj boobu sax guddal nañ ko ba mu ëpp. te it ñoom dañoo ci mbir mi lañ te Adja Ndeye Ndiaye mu dafay laaj aaye boobu waxul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furuujahunna wala yubdina zinatahunna illaa maa zahara minha mu naa muuru googu maanaam mu firi leen aay bi te it muuru gi ku ko deful ci dañ koy classé ci bàkkaar yu mag yi wala déet ak itam mandarga yi aaxiru samaan ñaari laaj yooyu am. waaw suñu borom tabaraka wa taala bi mu daataan ak sax ci jigéen ñi ngi tàmbalee ci góor ñi qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azkaa lahum inna allaha xabiirun bimaa yasna'uuna wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wa laa yubdiina ziinatahunna illaa li bu'ulaa'ihinna aw aabaa'ihunna aw abnaa'ihinna aw ixwaanihinna ilaa aaxirihi waxal jullit ñu góor ñi nañu damm seenub seet dammub seet ci waxi mag ñi moo di ni shaa'ir bi waxee ne fa innaka in arsalta tarfaka raa'idan li qalbika yawman at'abatka almanaaziru ra'ayta allazii laa kullahu anta qaadirun alayhi wala an ba'dihi anta saabiru yow de boo boyalee sa nagu bët bii di xool rek loo gis ci sa bët mu aw ci sa xol bu dee loo bëgg mu dal di daanu ci sa xol nga bëgg ko boo ko defee da nga sonal sa bopp de te yi ngay gis dana yàq sa diine yàq sa àddina ndax da nga gis loo xam ne doo ko mën a am nga wékk ci sa xol wala nga gis loo xam ne dana yàq sa diine yàq sa xol kooku li mu wax aay ji ko ci jiitu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñu góor ñi nañu gàttal seenub xool ñee jullit kon yàlla tere na ko mu génn ci mbedd mi wala ci bunt kër gi wala ci kër gi sànni bëtam lu mu gis lu ko neex rek mu xool ko mu xool loo xam ne yàlla araamal na mu xool ko ndax bu ëllëgee alquran ñu waxee ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan sa bët yi bu keroog yowmal xiyaamee lépp loo xoolante waruloo koo xool dana ko seede te danga ko layoo sa nopp yi lépp loo déglu te waruloo ko woon dégg yowmal xiyaam daañu la ko laaj te nopp bi dana ko seede ak loxo yi ak tànk yi ak ba ci cër yëpp jeex sa xol bi lépp lu ci nekkoon te li loo xam ne lu yàlla araamal la daañu la ko laaj te xol bi li ci gën a bari lu bët di gis lay bëgg muy lu waru la bëgg wala muy lu araama xool góor gi nga xool jigéen bi li nga xam ne alquran digal na ko wàcc na ko bu fekkee def ko xool boo xam ne ubbi na xolam li ñuy wax regard concupiscent mu xool ko bàkkaar boobu tàmpe ci xolam am ko biir mën na ko xiir ci jëf loo xam ne dana ko lor bu fekkoonte ne dam mën a seetal nit ko alquran digale ba ko mucc xolam mucc di seet inna sama wal basara wal fuaada noppam itam li di ko déglu lu mu war a déglu di ko wattandiku lu mu war a wattandiku noppam mucc ba tey xolam mucc xam ngeen ne cër yëpp bépp cër bi ci nekk am na bunt bi ci jóge ba sax ci xol loolu ma waral gis yi ñuy gis yëpp di jeexite ci suñu xol naka noonu boo dee julli te cër yi nga xam ne cër bi ci nekk boo ko xam ne am na wàllam am na lu muy def ci julli bi rek am na lu muy def la xam ne day jaare ci bunt bëgg bi ci cër boobu ba ci xol bi bu fekkee ne julli nga koy